asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo bi ki leen koy defal di Pape ñu leen koy defal en wolof vidéo tey bi nag dafay nekk ci code postal ak boîte postale waaw am nañ différence nag toujours ma koy leeral mais nag benn bu see ñu wan leen su ngeen ko bëggee xam fii ci Sénégal nu ngeen def maanaam tey boo bëggee xam ban localité nga nekk bëgg xam lan mooy sa numéro code postal nan nga koy wëree ci surtout poste bi nan nga ko ci wëre bu dee tam da nga bëgg boîte postale nan ngay def boo ubbi ko fii ci boo nekkee fii ci Sénégal pour nga mën a am boîte postale ak booy def recherche yi nan ngay koy defee comme ni ma ko waxee chaque jour boîte postale ak code postal bokkuñu voilà code postal mooy waa postu Sénégal gi yëpp dañ ko séddale par zone bu ne ñu teg fa benn bureau de poste wala ay bureau de poste zone bu ne ñu utal ko numéro pour ñoom courrier bu ñu jot suñ ci defee numéro code postal bi ñu xam seen ban agence la ñuy yóbbu poste bi maanaam poste bu mag ba bu fi lettre yi wàccee agence bu nekk bu ñu defee code postal ñu xam agence ban la ñuy yóbbu lettre bi pour ñooñu mën a jox lettre bi borom day yombal seen liggéey bu ñëpp dee def lettre di ci def seen code postal lettre bu ñëwee rek soxlu sax ñuy lire tur beeg adresse code postal rek bu ñu ko gisee xam nañ ban agence lañ ko yóbbu loolu moo tax ñu def découpage par code postal ñu bëri nag lañ koy jaawale ak boîte postale yaay dem poste ba fay ñu ubbil la ko nga am fa boîte ñu jox la caabi yow lettre boo amati suñu si gisee Daouda Ndiaye nangam adresse nangam mais ñu gis leen ñu bind BP 18 nangam boîte postale nangam dootu ñu dem wëri sa kër pour yóbbu ko fa mais boîte postale boobu ñu fa gis si suuf boîte postale boobu la ñuy dem ci agence bi mu nekk suruxal fa lettre bi bàyyi ko foofu yow nag yaa ko war a dem jël si parce que yaay def chaque semaine wala chaque ñaari fan wala chaque weer yaa xam sa temps lu mu la may ngay ñëw di xool sa boîte ndax amoo fa courrier loolu mooy boîte postale xam nga ñaar yooyu kon bokkuñu léegi nag ñu wan leen ñaar yooyu benn bu si ne nan lañ koy amee léegi da ngay ñëw fii ci site bu lañ buñ naan poste bu Sénégal seen site am nañ site internet baa ngi tudd laposte.sn moom ngay ñëw dugg boo defee par exemple www point laposte laposte.sn da ngay daal di ñëw ci site internet bu poste bu Sénégal boo tàppoon la poste rek di wër nag la poste yu bëree génn parce que la poste yu bëri am na point net point com point fr waaw parce que dëkk yu bëri poste la ñuy tudd mais Sénégal seen site moom poste la def point sn waa sn voilà léegi boo duggee la poste point sn fii ci kaw ngay ñëw fi ñu def service courrier et colis boo fi ñëwee nga wàcc ba fi ñu def trouver un code postal nga cliquer ko voilà nga yaa ngi gis ñu def fii trouver un bureau de poste waaw boo bëggee xam ban agence poste moo la gën a jege fii ngay ñëw nga wër ko fi boo bëggee xam la mooy sa code postal fii ngay ñëw soo bëggee ubbi boîte postale fii ngay ñëw ñu indil la information yi voilà mais dinañ leen fi defal leeral fii mais dañuy ñëw ci bi nga xam ne mooy priorité muy nan ngay trouver sa code postal nga cliquer fii trouver un code postal boo cliquer trouver un code postal site bi ubbeeku par défaut day sélectionné Dakar mi ngi nii recherche par localité code postal mi ngi nii code postal du Sénégal recherche par localité am na tam nga recherche par boîte postale su fekkee da nga ubbi boîte dem poste ñu jox la boîte postale ba pare mais nga bëggoon xam sa code postal lan la fii ngay ñëw nga wëree ko fi su doon da nga am kenn koo xam ne da ngaa xam boîte postale am mais xamoo lan mooy code postal am soo ñëwee dugal fii tam boîte postale am mu génneel la code postal am voilà léegi sa code postal nga bëgg xam yaa ngi Dakar par exemple mi ngi nii sélectionné na ko par défaut léegi da ngay wàcc ci suuf nga def recherche léegi bu fekkee yaa ngi ci ville de Dakar nga sélectionné Dakar bu dee Rufisque nga sélectionné bu dee Bargny noonu bu dee Sébikotane noonu par exemple tey bu doon dama dëkk Rufisque waaw maa ngi région Dakar Rufisque voilà léegi ma cliqué bu dee nag ci région yi nga dëkk Louga à part Dakar beneen région nga dëkk bu dul Dakar gis nga fii ngay def nga def autre région mais dinañ si ñëw après wan leen jël exemple ko sama région muy Louga ñu ñëw fii Dakar nga ñëw fii cliquer ñu ñëw par exemple tey Rufisque bu doon Rufisque daal la dak di war sama code postal léegi nga def nga Rufisque mu wàccal la ci suuf fii ak mi ngi lay wàccal suuf feneen foofu mën a sélectionné te indiwul numéro bi rek da nga war a sélectionné foofu di dugal pour muy def précision bu demee mat ma automatiquement moo lay indil numéro bi découpage ñu def fan Rufisque cité waa si benn cité laa dëkk wala ci benn quartier non ci benn quartier laa dëkk moo tax mënu ma jot sama lettre ma tax quartier boobu lotissé wuñ ko voilà moo def quartier bi léegi mu defal may suuf léegi ban quartier la léegi may wër fii nag quartier yi voilà may wër fii quartier yi yaa nga
ma defal na la Thiawlène Mérina Colobane Castor Arafat di nga Camp Marchand këri kaw comme noonu exemple nii la koy toppee benn par benn mën naa def par exemple këri suuf voilà gis nga këri suuf seen code postal mi ngi nekk ji nga 20 000 exemple nii daal nga koy wëre pour xam ko bu dee localité bu munti nekk voilà ba doon tey da nga choisir fii localité Parcelles Assainies tamit nga def fii ba léegi nga def région de Dakar après mu indi la nga def Parcelles Assainies après nga indi par unité nga def unité 10 wala 22 mu indi la numéro bi fii voilà nii la ñu wëree bu dee tey nag da nga bëgg a wër léegi sa code postal mais nga nekk ci région yi ma jël comme exemple sama région comme ni mu ko wax sànq muy Louga ma def fii laay sélectionné ma def région moo defee région nga daal ñëw fii mu defal la da lay indil liste région yi lay indil voilà ma ne indilee liste région yi ma choisir fii région de Louga soo defee Louga mu indi la découpage nga sélectionné waat découpage fan laay choisir mën naa def Ñomre voilà moo defee Ñomre gis nga mu defal ma quartier wala rue nga sélectionné waat di nga Ñomre la defal option nga def Ñomre di nga sélection yi bu jeexee bu dul sélection rek code postal bi la koy indil 31 000 mooy code postal bu Ñomre Louga voilà nii la ñuy xoolee code postal bu dee da nga nekk ci région yi léegi nag bu dee da nga bëgg a xam da nga am benn numéro boîte postale boo yor bëgg a xam nu numéro boobu ban code moo ci rattaché wu voilà ñu rafraîchir page bi actualiser ko voilà bi nga ñëwee fii doo ñëw recherche par localité parce que fii code postal la recherche par localité maanaam fi nga dëkk ngay sélectionné pour mu wax la code bi lan la mais bu doon da nga am benn numéro boîte postale boo xam da nga ko am mais numéro boîte postale bi xamoo code bi ban zone la concerné fii ngay ñëw nga cliquer recherche boîte postale localité bi mu nekkee Dakar par exemple tey mu defal la fii numéro bi xam nga ni mi ngi nekk par exemple 18500 18500 nga wër xam nga duñu la fa defal 18500 exact dañuy def entre tel ba tel voilà fii gis nga def na leen 18000 ba 18999 par 1000 la ñuy sélectionné voilà kon 18500 ci diggante bi la ne ma choisir ko gis nga code postal bi concerné boîte bi nga xam ne am naa ko muy 18500 code am 16000 la voilà nii la ñuy xamee bu dee da nga yor numéro boîte bi te bëgg xam localité bi seen code lan la ni nga ko koy xoolee léegi day ñëw ci beneen service bi muy boo bëggee trouver bureau poste fii ngay ñëw voilà boo bëggee xam fi nga dëkk man ban poste moo la gën a jege daal maanaam fii ngay ñëw voilà gis nga boo ñëwee fii benn bureau bu ne bindal na la bureau bi poste bu ne bureau ñu defal na la Bargny gis nga defal na la bu nekk defal na la ko fii bindal la bureau poste yi fi nekk léegi nga ñëw ci carte bi nag bureau poste yi nga xamante ni moom la bind fii yépp yim la bindal fii liste bi benn bu nekk mi ngi fii ci carte yi boo ñëwee Pikine gis nga defal na la anamu Pikine gis nga benn bureau poste la boo ñëwee fii point yi defal na la ko waaw léegi nga wër bureau poste bu Pikine waaw moo nekk nii nga bureau poste Pikine moo nekk nga cliquer ko gis nga à droite mu indil la tali bu bees Dakar numéro téléphone bi mi ngi nii waaw poste boobu boo fa bëggee information tey mën nga woote numéro bi dañ la jox information defal nañ la fii photo bi voilà boo ko cliquer woon gis nga mu bi la photo bureau poste bi nga poste bi nekk Pikine bureau baa ngi nii voilà comprendre nga j'espère voilà léegi boo bëggee ko xam nag léegi boîte postale muy BP boîte postale voilà léegi nag boîte postale la ci aju da ngay ñëw fii nag léegi ñu bind boîte postale boo ñëwee boîte postale indil na la tarif boîte postale maanaam boîte postale soo leen bëggee ubbi ñaata ngay fay ak nu muy demee daal nga cliquer fii boo cliquer information yi ngi neex boîte postale mais nag ñu ñëw ci information yi tuuti ba xam mu defal la une boîte postale est un service auquel vous vous abonnez et qui vous permet de centraliser et de collecter votre courrier au bureau de poste de votre choix au lieu qu'il vous soit distribué à domicile maanaam boîte postale dafa nekk jumtukaay boo xamante ni da nga koy ubbi pour sa lettre yëpp nga koy mën a dajale fenn ci poste maanaam poste bi la gën a jege ñu la ko fay yóbbul di la ko fa bàyyil nga koy jël sa bopp au lieu ñu la koy ñëw di la ko indil sa kër waaw boîte postale loolu lay jëriñ. Elle est utile pour mieux gérer votre courrier et formaliser votre adresse avec un numéro unique maanaam dafay yombal maanaam gérer bi ngay gérer say courrier ndaxte benn numéro rek ngay am boo xam ni sa courrier yëpp moom nga siy def boo defee courrier bu ñu la envoyé te numéro boobu nekk ci rek ci sa boîte lañ koy indi loolu la bëgg a wax fii voilà boo defee sa gestion courrier dafay daal di gën a yomb daal
mu defal la en plus votre courrier y est stocké jusqu'à ce que vous ayez le temps de le collecter maanaam te bu ñu la fa xasee yóbbu sa lettre ba kenn du ko laal fii ak yow jël si woo ko waaw ba nga am temps daal ba ñu ubbi sa boîte jël ko lettre bi du fa jógee fa lañ koy bàyyi voilà mais nag boîte postale boo ko bee ma fàttali la minimum chaque semaine war nga fa dem benn yoon benn jour ci semaine boo xam ni da ngaa libre nga dem fa même bu dee dimanche baax na parce que dina fonctionner 7 jours sur 7 poste boo dem porte bi ñu réservé boîte postale bi dañ koy defar porte boo xamante ni duñ ko tëj voilà duñ ko tëj toujours même dimanche bureau poste bu ubbiwul di nga mën a am accès fi boîte yi nekk pour mën a parce que ñu bëri am na ñoo xam dimanche ba dimanche la ñuy dem di xooli seen boîte postale yenn courrier mu fa am ñoo xam samedi ba samedi am ñoo xam nag chaque jour bu dee jege na la poste bi jege na la te ngay jot courrier yu bëri mën ko koy xooli chaque jour ça dépend ci sa rythme courrier après sax bu dee entreprise da ngay obligé chaque jour nga dem xooli ko wala ñaari fan yu ne léegi mu ñëwal fii tous les types de courrier sauf le courrier express peut vous être envoyé en boîte postale maanaam façon lettre yëpp mën nañu la ko envoyé ba mu des lettre boo xam ne dafa nekk courrier express maanaam boo xam ne ki ko envoyé dane lii daa yàkkamti mën ta xaar waa ji la si jot nu mu gën a gaawee yooyu moom dañ lay wëri foo nekk indi la ko mais duñ ko dugal sa boîte postale parce que ki ko envoyé moo ne mën ta xaar express la voilà pour les envois volumineux un avis de réception y est déposé pour vous avertir de leur disponibilité dans le service de distribution du bureau de poste maanaam bu fekkee dañ la envoyé loo xam ne dafa xaw a rëy maanaam carton la wala paquet wala dara xam loolu mën dugg ci boîte bi bu boobaa dañ lay bindal benn kayit suruxal la ko ci boîte bi wan la ni am nga fi benn paquet wala benn courrier boo xam daal xajul ci boîte bi léegi nga dem ci biir poste bi yóbbu kayit gi ñu jox la paquet bi parce que mënut a dugg ci boîte bi mais dañ lay defal fii benn kayit bu lay wan loolu suruxal la ko ci boîte bi heure boo ko bee gis ko ñu defal la fii la boîte postale est commode et sécuritaire maanaam boîte bi dafa neex a jëfandikoo ba pare daal te am na sécurité maanaam garantie nañ ko daal voilà lu wóor la elle garantit une réception confidentielle de votre courrier et est accessible 7 jours sur 7 à des prix très attractifs maanaam ñu waxal la boîte postale bi dafay tax say courrier yi ngay jot day am confidentialité maanaam dafay tax sa courrier yi ngay jot kenn du ko xam exemple tey soo amoon lettre boo xam ne dañ la ko war a yónnee sa kër mais lettre bi nekk loo xam ne li ñu ci war a def secret la kenn waru ko xam yow war kese yaa ko war a xam mais nag jour bi ñu koy indi lettre bi ko indi ci kër yow nekkoo fa am ku nekk ci kër yi ñu jox ko ki ñu ko jox nekk koo xam daa mel ni man mu ñàkkam maandu mënu ko muñ teppi lettre bu xool lu ci nekk léegi dina ko gis te fekk waru ko woon gis information bi ci ne te bu dee boîte postale loolu am dañ la koy defal sa boîte yow yaa am caabi yow kese yaa ko mën a jël say lettre keneen du ko jël sa place voilà ku lay yónnee lettre rek nga di ko def ko ci boîte postale numéro tel su ko defee bu ñu la ko dugal foofu keneen du ko jël sa place waaw moo tax moo ëpp confidentialité loolu la ñu wax fii voilà te tamit boîte postale bi nga comme ni ma la ko waxee sànq disponible na 7 jours sur 7 du tëj voilà jour bu ne même bu ñu liggéeyal buntu boobu moom dañ koy bàyyi noonu boo demee gardien yi nekk ci buntu poste bi dañ la bàyyi nga dugg pour mën a xool sa boîte waaw boo yore sa caabi waaw loolu mooy information yi nga xam ne ñoom def ni joxe nañ ko fii ci boîte postale léegi nag mu des ubbi bi daal tarif yi mi ngi nii les tarifs annuels benn yoon ngay fay par at abonnement bi benn yoon ngay fay par at mu am ñetti façon abonnement wala ñeenti façon abonnement voilà ñett lañ def fii mais benn bi dafa ëmb ñaar association yi ñoo ngi fay 24000 par at pour am boîte postale entreprise yi société yi ñoo ngi fay 48000 par at pour am boîte postale personne physique yi maanaam muy mel ni man nii su ma demoon rek di ubbi nekkum entreprise nekkum association ma dem di ubbi boîte postale te ba pare nekk fii Dakar maa ngi fay wala si capital régional maa ngi fay 9600 lay fay par at pour boîte ñu luyee ma boîte boobu su fekkee damaa nekk si commune maanaam zone rurale mi ngi nii nga nekk si milieu rural ci ay commune yaa ngi fay 4800 francs ngay fay xam nga loolu yomb na voilà léegi jeex na li si des mooy nag mi ngi nii ouvrir une boîte postale demal nga bi boîte postale mooy tax say courrier du tardeeti waaw lii lu tax ma def ko nag pour AdSense bi la ñi nga xam dañoo nekk ci monétisation di am problème des fois ci affaire ay lettres dafa bëri parce que ñu si bëri lettres yi ñaari c'est très rare ñu yónnee nit lettre bi extrait mu jot si lu jafe la léegi-léegi day tardé léegi il faut daal da nga ci sonn pour jot sa lettre daal waaw parce que suñu adresse yi fii Sénégal dañ koo desee respecté niñ ko tërale loolu moom suñu défaut bu mag la moom léegi nag boîte postale yi secours la ci loolu soo ubbee boîte postale daf lay dimbali lettre bi sa AdSense bi ngay bind sa adresse ci AdSense bi soo bindee sa tur bind sa sant bind sa adresse ba pare da ngay dolli ci adresse bi BP 10 comme par exemple bi ma jëloon sànq 18500 nga doon su ma doon maa ko moom ma def BP 18500 Dakar léegi mu des
loo xam ne bëggoon naa leen ko wax tam ñi nga xam ne dina arrangé maanaam koo ci xam ne tey ñoo xam ne xamante nañ daal maanaam te jotaguñ seen lettre defaguñ seen adresse AdSense jotaguñ seen lettre te ñu ngi monétiser wala ñuy bëgg waaj a monétiser wala ñu nekk daal ci YouTube bi de manière générale mën nañu cotiser dem ubbi parce que comme li yaa ngi koy doy rek yow liggéey bu tax ngay soxla boîte postale parce que nekkul sax mën nga toog quoi ay atat jotoo courrier mais donc ko bi rek pour AdSense bi mën nañ associer kenn ku ne joxe moitié ngeen dem ngeen ubbi boîte bi si turu kenn comme ça après yéen ñaar ñëpp wala ñett personnes ku nekk cotisé waaw ñett personnes ku nekk bu joxee 3000 et quelque voilà 3300 mu nekk wala 3200 mu nekk 9600 3 personnes bokk ko defee du seer ci kenn ko du seer si yow bu ko defee nga ubbi ko ngeen ubbi ko bu ko defee ku si jot sa lettre def même sa adresse bi nga dëkk ngay def mais nga teg ci boîte postale numéro exemple bu doon da ngeen dem jox leen 18500 nga teg ci 18500 comme ça ku ci jot ku ci envoyé yow lettre rek lettre bi ci poste bu ñëwee poste Sénégal comme xam nañ 18500 bi ci même boîte bi lañ koy dugal waaw bu ko defee ngeen dem di ko vérifier bu ñëpp jotee après ngeen bàyyi boîte bi jeex yi ngeen bañ a renouveler voilà jeex na voilà loolu tam idée la daal koo si xam ñoo si xam ni dëkk nañ te xamante nañ mën nañu associer pour ubbi boîte postale parce que mën nañu ko boîte postale mën nañu ko bokk seulement si turu kenn lañ koy ubbi mais ñu bëri ñu bokkul mën nañ ci jot lettre voilà loolu moo nekkoon daal vidéo tay bi mu nekk boîte postale ak code postal seen différence ak tamit boîte postale bu ngeen ko ubbee nan ngeen koy ubbee wan nañ leen ko fa tarif yi ak moom da ngay dem mais rek ci bureau poste ngay bi la gën a jege ngay dem nga ubbi ko fa pour comme booy dem di seet sa courrier nga am doo ci sonn voilà toujours da ngay dem ci poste bi la gën a jege poste bi la gën a jege nga dem fa nga laaj leen dama bëgg a ubbi boîte postale individuelle voilà bu ko defee nag léegi ñoom wala pour particulier ñoom bu ko defee dinañ la wax formalité yi je crois sax duñu la laaj ay kayit yu am solo carte d'identité nga yóbbu ak fay bi voilà parce que loolu mu am solo boo ko bee pare ñu enregistré ko jox la sa caabi nga yore waaw jeex na kon ñu ngi leen sant di leen gërëm seetaan bi nga nu seetaan vidéo fii lay yem di leen wax rek ni su fekkee ni yaa ngi seetaan vidéo bi abonné ko c'est très simple bouton bu rouge suuf vidéo bi la nga cliquer abonné ci vidéo bi su dee abonné nga ba pare itam cloche notification yi mooy tax vidéo yi ñuy dugal après nga koy jot sans problème di la wax ne nag whatsapp bi numéro téléphone bi ñuy def ci YouTube bi pour envoyer message whatsapp la voilà pour ñu parce que ñu bëri dañ may woo téléphone des fois du ma leen jël parce que du ma mën di liggéey di wuy téléphone mais pour whatsapp bi la comme ça heure bu ma amee temps répondre ci question yi incha allah rabbi maa ngi leen di remercier ba vidéo bi di ñëw incha allah jërëjëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.